bokkal naqar bi yëpp di ziare sunu xalifa bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke ak sëñ Moodu Mbend Aminta Fall xalifa Baay Fall ñu ngi leen di ziar bu baax Yamar day sunu doom ñu dëkk ak moom fii Caare Azur muy xale bu yaru xale bu baax ba mu génnee àdduna ak léegi nag seede bi benn la rek ba ci xale yi nga xam ne dañoo am tuut tànk ay tuut tànk lañu am 18 ans xale yi am 17 ans ñëpp a koy seedeel na bi ñuy gën a nekk tuut tànk da doon taxawu xale yi bu baax moom bëggul ku mer alalam du ko boole kenn waaye sunu borom dafa de lu mu namm ci nit rek day am yàllaa ne woon foofu lay génnee àdduna ñu dëkk ak waajuram bu jigéen dëkk ak ay magam dëkk ak ay rakkam ñu dëkk bu rafet ñuy waa kër goo xam ne dañoo ubbil ñëpp seen bunt kaf lañu xam ak ree yéene ku nekk jàmm man mii dama leen di reeloo fu ma toll waaw dëkk ak ñoom dëkk bu rafet Yamar nag nekk nit koo xam ne xale boo xam ne xëy na nii la ko yàlla bëggee woon ndax yàlla ku mu bëgg dëgg sax lay gën a gaaw a jël ndax dafa nekk nit koo xam ne bu mu génnee àdduna ak léegi seede bi benn la man mii di wax ak yow xaw ma ne sax da ngeen fiy ñëw waaye léegi bi ma génnee di seeti sama benn dëkkandoo bu tawat sama dëkkandoo bu déggee lii mën na maa seede léegi bi ma demee di ko seeti maa ngi koy wax ci biir néegam ne ko moom dafa nekkoon doomu yaay Yamar dafa bëggoon yaayam sax nee na ma bi mu demee Fès hôtel bi mu dëkk moo ko fa dalal dëkk ak moom Fès fa la jógee na génn dem Espagne yàlla na Espagne lay génnee àdduna waaye am na xale yoo xam ne moo leen yar xale yi tukki nañu waaye ku ci nekk bañ la ko waxee dangaa bay sa bopp ci suuf ndax xolam bu rafet ndax tabeem ak yaatoom loolu la ko ñëpp di waxal muy nag taalibe sëñ Saaliw boo xam ne man gëm naa ne dafa nar a toog ca keppaaru àjjana ga dafa lay toogi ndax comme maa ngi koy wax rek accident bi nga xam ne moo am nit ñi demoon Touba ca Kazu Rajab ko mii ñuy bokk daay rek génn àdduna may leen seen àjjana dafa nar a leer moo tax seenu dem gàtt waaye Yamarit àjjanaam dafa nar a leer moo tax ak demam gàtt ndax suñu borom moo ne ku dee ci lakk ku dee ci accident ku ñu boom àjjana nga jëm kon nag xëy na coonay àdduna da koo teel a wàcc coonay àdduna da koo teel a wàcc naqari na nag naqari na fu naqar di yem ndax mënuñu la xëy rek ñu la sa doom génn na àdduna man maa ngi ko yëg àjjuma ci 8 heures ci suba waaye mënumaa téye sama bopp maa ngi romb yaayam fekk ñu ngi ko nëbb yaayam maa ngi romb yaayam di bàgg rek di dama ko ñëw di xool yaay ji dama ko ñëw àjjuma 8 heures ci suba laa ko yëg ci suba maa ngi koy romb rek yaayam ba àjjuma nag daanaka bi ñu jullee timis sa pare bay julli gee ci la ñu koy doog a annoncé yaay ji ndax moom doomu yaayam la rakkam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay nee na ma moom day wax lu dul naan sama yaay may leen ko jàmm na am jàmm rek li des ci dundam damaa bëgg bu amee jàmm man sama yaay ba amee jàmm rek ma am jàmm waaw te dégg naa sax ci wewu bay tolloon na ci projet boo xam ne da doon bëgg a jël soxna kon xam nga kooku mi ngi nekkoon ci yoonu ñibbi si tey am soxnaam toog fii mais lii moo neex yàlla loolu la yàlla dogal métti na trop nag naqar am nañ ko ci lool ba fu naqar yam ñun dëkkandoo yi ndax bis bi ñu ko waxee guddi googu kenn xamul looy reer ba fi ma la koy waxee naqar yi mi ngi ci xol bi ndax koor bi jotaguñ ci kon naqar yi mi ngi ci xol bi ba tey kon tey bu koor bi ñëwee foo ma tey koñ bi ni muy mel seen waa kër yëpp a tàqaliko seen sago ba nga xam ne waaw ba nga xam ne jabaru magam bi ci kër gi sax nee na keroog man sama benn collègue ndax jabaru mag gi bi muy sëy si fekk ko fi waaye benn collègue am nee na ko man xam naa ko sama xarit la woo ko ne ko man kii dama koo xam yow ki nga dugal nii dama koo xam mu ne ko kii ak sama jëkkër a bokk ndey ak baay mu ne ko kii sama xarit la kon seede bu rafet rek la doomu aadama yëpp am ci moom ak tabeem ak laabiram ak bëgg waajur te yàlla loolu la wax dafa lim ndey ba muy juróom-ñeenti yoon mu dokkee teg baay kon defe naa boo fonkee sa waajur doo nit ku bon tabe boole ci doo nit ku bon sama sang ba doon na ko wax mooy loo am joxe tey jox ñëpp moom nag ñëpp lay jox benn baat bi benn la ay jabari nijaayam keroog fii kenn mun leen a téye ndax naqar bi nga xam ne am nañ ko am na dee goo xam ne tey bu dee woon ku seede ne ah kooku day dañoo noppal ndax nit ku bon la woon waaye wallahi azim man Cheikh Ibra rek laa gëm góoma kenn ku dul Cheikh Ibra ginnaaw sama waajuru jigéen Cheikh Ibra rek laa gëm barki maam Cheikh Fall ma yaakaar ba mu génnee àdduna ba tey seede bi ci koñ bi yëpp benn seede rek la am koo wax mu ne la alalam du ko boole kenn xale yi ne ku ñu bëgg a dóor dañuy protéger alalam du ko boole kenn du nangu ku néewal doole ay rakkam te rakk yi du ñoom bokkal ndey ak baay ñi mu dëkkal ci koñ bi la
kon nag dee gi metti na lool fu naqar di yem am nañ ko ci naqar metti na lool. maman naka ngeen di liggéey dee bi sànq maa ngi koy wax mais naka dañ leen ko informé ak lan moo ko rey ki ko rey lan la waa ki ko rey bokkul ak moom dara day tubaab bu xaje rek. tubaab bi ko rey waa tubaab a ko rey xam nga day tubaab bu xaje. dafa jote woon ak moom wala jotewul ak moom sax jotewul ak moom dañu leen di mere rek tubaab bi dañu leen di mere yàgg nañoo rey nit ndax man mi sama yaay sama rakk yaay bi ma bokkal ndey ak baay gorom dañoo ne tëdd na ci néeg rek dee na Brésil kenn xamul sax lu ko rey may wax ne la man mii sama doom magam bu bokkal benn baay doomam rey nañ ko maanaam Europe moom tubaab bi buñ la inlee dañ lay rey ci la ñu dëkk dafa doon liggéeyal wala liggéeyalu ko liggéeyu ko amul ñu jàppante ni seen biir amul benn waa mën naa nekk mais xam nga comme dee na xamuñu loo xam ne jàppante woon nan ko tubaab da lay mere te doo jàppanteeg mu rey la ndax yoonu microgramme bi rek am na ko ci xool Sénégal ba mu neex mu ne ko téll bal mu dee benn Sénégalais boo xam da koo xool neexu ko rek mu xam ne kii Sénégalais mu wax mu dégg rek mu ne ko téll bal mu dee tubaab bi ñoo mënta supporter nit ku ñuul ku ñëw seen dëkk di daan dooleem ndax ñoom xamuñu liggéey xamuñu daan seen doole tubaabu banlieue xamuñu liggéey dañuy taxawaalu léegi nag bu ñu gisee koo xam ne nit ku ñuul la ñëw na seen dëkk jàmbaar la mi ngi liggéey dañ koy rey ak naan ndox la ñemale waaye suñu borom def na ci suura ba jàpp nañ ko ndax bu fekkonte ne tey jii moom du nit ku baax du ñu gis mukk ki ko rey mais xolam bu rafet moo tax ñu jàpp ko ka ko rey fi mu ne nii jàpp nañ ko ma nga ca kaso ba ni ko jàppee yéen ak nañ ci ay retour yi ngeen dégg ne Omar jàpp nañ ko waaye am na yeneen yoo xamante ni xamaat nañ ko waaw li ñu ko jàppee mooy xam ne police mooy def enquête am foofu kon xam nga police mënul joxe information yi tant que bouclé wuñu enquête bi ba pare waaw police espagnole yi ñoom ñooy def seen enquête léegi nag bu ñu ko téyee dañuy def ay enquête am bala ñu koy defere dañuy def enquête am seen enquête tubaab nag dafa gudd dafa xóot trace bi dañ koy topp amaguñ ci lu ñu leer waaye bu soobee yàlla bu ñu bouclé enquête bi ba pour defeere ko dinañ ci wax lu leer nañ waaye amaguñu lu ñu leer koor bi ñëwagul waaw koor bi ñëwagul mi ngi ci yoon koor baa ngi ci yoon ñëwagul xam nga ginnaaw rey la koor bi day yéex bu fekkoon dafa nekk hôpital rek feebar ñu jëlee ko hôpital koor bi mën naa gaaw mais comme rey la foofu dañuy def seen enquête ba pare ndax lan moo tax mu eenal ko ba rey ko ndax moom mi ñu rey moom deful waxul te ginaar sax du ko rey deful waxul kon nag il faut ñu leeral ko ba mu leer waaw loolu la Omar mës na ñëw am da yàlla tey mës na ñëw wala waa déedéet mësul ñëw waa moom Maroc la njëkkee woon di liggéey def na fa 11 ans waaw Maroc la njëkkee woon mais comme xam nga foo nekk léegi day mel ne fii rek benn la ndax day def appel vidéo di wax ak seen waa kër gis na yaam ji nga xam ne moom la gën a bëgg fekk na ko Maroc dem Fès mu gis ko nekk ak moom xam nga loolu comme nekk nga ak sa yaay rek moom nga gën a bëgg te bàyyeegoo fi soxna da ngay demaat delluwaat te comme appel vidéo yi moo tax nag boo amul ay këyit doo mën a gaaw a ñëw moom doon xaar pour am këyitam génn mu ñëw pour mën a delluwaat léegi nag këyitam jot a génn far lii am muy ndogalub yàlla waaw déedéet du taawu yaayam mooy ñaareelu doomu yaayam waaye actuellement seen situation la nekk ba ci koo xam ne da ngaa jékki-jékki dégg ñu rey leen sa ci feebar yaayam moom sentiroon na ko ci yaramam ndax yaayam jamono yi yëpp wérul woon yaayam sentiroon na ne doomam day dem doomam boo xam ne da koo taq bëgg ko day dem ndax yaayam dafa xawoon a jagadi fan yëpp dafa xawoon a jagadi waaye yaram bi neexul woon da ko doon sentir xam nga doom dafa dagg sidit la dafa dagg ci xol yaay ji da ko doon sentir ne kii sax naa am na luy génn ci man moo taxoon mu feebar yaayam fan yëpp wérul woon li tax ñu doon ko nëbb nag moom dafa am cofeel ci yaayam moo tax ñu doon ko nëbb yaay waaye comme fekk nañ ñu fi dañoo dalal yaayam delloosi ko ci yàlla delloosi ko ci mitit yi paase ndax koñ bi ñu dëkk yaayam am na xaritam boo xam ne ñaari doomam ay ndaw génn nañu àdduna dañoo gaañu mu fekke ko jooy ci ba sonn yaayam fekke na loolu ma di ko wax nag ku nekk sa naqar bi fi nga jaar gën a beesle waaye naqar bu metti yàgg na fi am na waaw loolu nag lañ ko doon delloosi ci yàlla xam ne yàllaa ko joxoon moo ko jëlaat am na ñoo xam ne amuñu doom am na ñoo xam ne gisuñu benn takk ndeer kon nag yàlla bu la joxee jëlaat ko danga koy sant ndax fii ñun ñëpp dañuy dem kenn du fi des fii amuñu fi kër amuñu fi titre foncier amuñu fi oto yi ñuy dawal ak yëpp dañ ko fiy bàyyi juróom-ñaari mètre per car moo lay topp kërug dëgg mooy foofu dañ koy fekki yamar mii man mi di wax ak yow dama koy fekki yaayam da koy fekki keneen ak keneen da koy fekki kon yaayam bu dellu see xam ne suñu borom moo ko joxoon moo ñëwaat jël ko kooku day sant rek ak cant la rek ak cant la
waa loolu xam nga li ñu mën a def ba ñu wàññeeku ci réew mi xol yi dafa xat xale yi dañoo jàpp ne dëkk bu metti bi xol yu xaj ak xat moo koy faj te du loolu démb rek maa ngi koy wax benn pël Fuuta ndax man talaata ju nekk damay def talaata yi maam si rafaat pël Fuuta bi nga xam ne mooy roñ boisson bi dama koy indil ak ndox bi sama dëkkandoo la ma ne ko fooy ñibbi mu ne ma Fass Mbao ma ne ko ban heure ngay ñibbi mu ne ma 23h ma ne ko bàyyil ñibbi 23h bàyyi fi xale yi ci bitig bi comme fi la ñuy fanaan nga teel a ñibbi ndax rey bi dafa bari léegi nit